wax naa keroog ci bi ma fiy mujj ne nit da ngay xam say objectif da ngay xam say priorité pardon defe naa tey ci bëccëg rek am na lu xewoon ci réew mi mu jaral nit ñi lu ne macha allah mu jaral nit ñi lu ne kon yàlla mi nga xam ne mooy suñu lépp itam nañu jaral lu ne may wax ni soo ñëwee ci kër Ousseynou boroom kër gi yaatal la boroom kër gi teral la boroom kër gi ubbil lay buntam ngalawaay war nga am xelu kër ga loo fay def rek na neex boroom kër gi am déet nga ñëw ci kër ñu yaatal la teral la ubbil la buntu yépp loo gàtt xel war a bàyyi xel boroom kër gi loo gàtt xel di sant boroom kër gi damay wax ni defe naa Caaroy laa ko waxee soo ñëwee ci kër boroom kër gi ne la fais comme chez toi fais comme chez toi nag tout en sachant que ni tu n'es pas chez toi li ma bëgg wax mooy àdduna bii ñu nekk këru yàlla la àdduna bii ñu nekk këru yàlla la lu nit gàtt xel war a bàyyi xel yàlla lu nit gàtt xel war a sant yàlla lu nit gàtt xel war a dox ci li yàlla bëgg war a moytu li yàlla bañ ndax su ma nee teraanga yàlla teral nañu yàlla defal nañu yàlla defar nañu kon mbokk yi li ma bëgg a wax mooy ak lu mën a xew ci àdduna nañu bàyyi xel yàlla ak lu mën a xew nañu bàyyi xel yàlla